Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sawinna wal wali. Mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di joxe rek sunu jàngat sunu xalaat ak sunu gis-gis ci li nga xam ne mooy li def wax li ay di njàmbat te mooy xew-xew bi nga xam ni xew na fi barki démb di diggante gan googu nga xam ni premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko indi na ko fi waaye wax ni mi ngi ko indee ci turu président Pastef jàngat yi ñu ci mën a def nag bëri na duñ ñëw ci côté diine bi ndax wax nañ ci waxati ci ku nekk xam na ni l'islam dafa condamné nguur jigéen da koo bañ waaye ci li ñuy ñëw mooy ci xew-xew bi ci jëmmam ak impact yi mu mën a def ci société bi ak façon bi ñu ko amale ak fi ñu ko amale ndax ki ñëw Sénégal ñu bëri war nañoo xam kan la Mélenchon ci boppam mi ñëw Sénégal jàpp nañ ni ab politicien la bu dëkk ci France nekk ab opposant yàgg politique depuis 1972 dem élection France 2012 jël 4e demaat fa élection 2017 jël 4e dem fa élection 2022 jël 2e te ñu xam ne lu ko indi mu am 22% lu ci ëpp xeex bi mu doon xeex ci wàllum góor jigéen xeex bi mu doon xeex ci liberté d'amour bi mu indi Sénégal bokk na ci li ko may te gis nañ ni élection mi ngi jub si waat France te xam nañ ni dafa tegu ci yoonu ñëw ngir dëggal yokkaat dooleem ngir mën a gañe ji France suñ gisee doxin bi muy doxee message yi mu fi jàllale ak fi mu ko jàllalee ñëw ba Sénégal ñu yóbbu la ci université Cheikh Anta Diop temple du savoir foo xam fa la ñuy former ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ëllëg fa la ñuy yaakaare ñu am xam-xam ñu teg la fa may la occasion wu nga mën a jàllale message bu toll ni man kat sama xiix yëpp mooy liberté d'amour am mooy góor ak góor mën a sëy jigéen ak jigéen mën a sëy te duñ am benn complication duñ am benn jafe-jafe kenn doo xam du leen indi benn problème ba wax ni man maay premier législateur bu njëkk a génne loi dugal ko ci assemblée bu France pour ñu légaliser li nga xam ne mooy sëyu góor ak góor légaliser nga xam sëyu jigéen ak jigéen kon moom message am jàll na waaye liñ siy jàngati dëgg-dëgg mooy loolu mi ngi am le 16 jeudi le 17 moo waroon nekk journée mondiale homophobie mu wax ko le 16 le 17 ba léegi jàpp gis nañ ni Sénégal ci lañ xëy ci lañ yendu ci lañ fanaan kon moom li mu bëggoon am na ko ndax journée mondiale homophobie moo nekk le 17 moom le 16 la jàlle message am ñëpp ci lañ xëy ci lañ yeewu kon li mu bëggoon yëpp ci àdduna bi yëpp Sénégal gépp di ci wax nañ ci kon li mu bëggoon moom am na ko kon kooku du référence bi li ñuy wax nag duñu wax ci wàllu diine jéeg yooyu dañuy wax jëmmi ki nga xam ne moo ko fi indi mooy Ousmane Sonko ñu dellu ci ginnaaw tuuti xool taxawaay bi mu amoon ci wàllu ngóor jigéen xool xeex bi mu doon xeex xool li mu gëm la woon sénégalais ci vidéo yu bëri mën nañoo firndeel taxawaay yi mu amoon waaye bi gën a fës mooy émission bi mu defoon Walf Fadjri nga xam ne mi ngi ko defoon ci kanamu journaliste bu ñuy wax Moustapha Diop ci kanamu journaliste bu ñuy wax Mansour Sow bu DTV ci kanamu journaliste bu ñuy wax Momar Ndiong ñëpp xam ko ci Sénégal muy politologue nekk analyste politique ci kanamu journaliste bu Ndeye Mariam Ndiaye bu Sud FM mu wax fa ni Macky Sall dafa yor agenda wu góor jigéen li ñuy indi wàllum criminalisation ñu ciy sikki sàkka loolu ay layaami la wax ni moom su ñëwee li muy njëkk a def loi bi njëkk a voté mooy criminaliser góor jigéen loolu la waxoon loi bi muy njëkk a voté mooy criminaliser góor jigéen bu ñu xoolee ñoom résultat yi am ci li nga xam ne mooy législatif yi li ko tax mooy liñ porté woon seen campagne ci ni bu Macky Sall amaatee majorité dafay légaliser li nga xam mooy góor jigéen dëgg la ñu indi ballottage assemblée nationale léegi nag li nga doon wut moo doon assemblée majorité pour kenn léegi nag jox nañ la réew mi lu la joxee réew mi mën nañoo wax ni teel na parce que 2 mois nga fi defagul mën nañoo wax ni bu la neexee nga proposer loi assemblée ba xam ñoom dinañ ko rejeter wala déet waaye yooyu yëpp su amut soo ñëwee jàkkaarloog nit taxaw ci sa dëkk ci sa réew ci bërëbu jàngukaay bi fi gën a mag fi nga xam ni yow ca bopp fa nga génnee président bi la jiite fa la génne président bi fi jóge fa la génne président bi ñëpp ñi yor réew mi ngànk ko fa lañ génne fa lañ leen formé nga indi ko fa ñu teg fa jeunes yoo xam ni dañoo jàpp ñoom ni ñooñu liñ leen di wax ñooñu ëllëg ñoo war a yor réew mi nga may ko mu am fitu taxaw ni la man assumé naa li ma doon mooy sama xeex yëpp mooy liberté d'amour dafa war am te damaa gëm ni dañoo war a may ñëpp ñu am liberté d'amour moo tax ma dugaloon loi loolu dama ko assumé kooku moom wax na li mu doon wax na li mu bëgg léegi nag yow ñun Sonko li ñu bëggoon waxuñu mu ay waxu gëm na yàlla gi loolu suñu yoon nekku si day jàng Alxuraan ja suñu yoon nekku si jëfam la ñuy àtte ak i waxam jëfam ak i àtte ak i waxam la ñuy àtte moom la benn tontu rek la amoon mooy ni ko
yow assumé nga li nga doon nee nga kat man damaa bëgg liberté d'amour am waaye man it assumé naa li ma waxoon mooy man damaa gëm ni dañoo war a criminaliser ngóor jigéen loolu laa waxoon loolu laa diggee woon looloo taxoon ñu fal ma donte amaguma majorité assemblée bis bu ma ko amee dinaa dox bind loi bu tax ñu criminaliser góor boo ñu xam ni kii assumé na ay responsabilité kon yeneen wax yi ci gars yi dégg nga ñu wax ñi koy layal ñëpp ay détails lañ ñuy wax waaye kenn mënut a dindi li Sonko wax beneen ba mu wax ko ne ko carrément Sénégal kat accepté wuñ ko waaye c'est toléré le phénomène te boo dégloo Sonko ba mu jeex tàkk français ngay làkk ki ngay waxal français la dégg au niveau international ñëpp ay déglu wax ji lan moo tax ngay làkk français nu nga tudd baatu homosexualité waaye ngay wax phénomène bi le phénomène dont j'ai parlé tout à l'heure loolu la wax moom loolu la wax bi mu koy wax bi mu bëggee tudd baat bi da ko ki ngay waxal français la dégg yow français nga bi mu ko bëggee tudd dañuy ngóor jigéen la ñuy wax ci ñun lan moo tax loolu ci wàllum communication dañ ko war a xool lu tax loolu lu tax mu wax phénomène nangul tudd baat bi te xam na ni au niveau international message bi dina jàll ñëpp dinañ ko seetaan loolu beneen aspect la beneen aspect bi lu tax mu ni c'est toléré Sénégal kan lañ fi toléré góor jigéen Sénégal toléré wuñ fi góor jigéen Sénégal def nañ sax lu jaaduwul mooy ku dee bañ suul la ñu ni góor jigéen nga tax ñu suli la taal la loolu islam nangu ko d'accord ko man xutba naa ci ñaaw la ko waaye loolu dafay wane rek dégere ni nit ñi fi leen góor jigéen toll société fi leen góor jigéen ma xam toléré wuñ ko kon bu fi waxee ni ñàkk wax dëgg-dëgg mooy nga taxaw ni Sénégal accepté waaye toléré nañ ko nga wax ne daan nañ ko gérer dinañ continuer di ko gérer lañ la ñuy gérer yow da nga ne woon su ma ñëwee damay criminaliser góor jigéen demoon nga sax ba ni bu fekkee dañuy wax ni criminaliser góor jigéen taxul léegi kon loi bi nga xam ne mooy fi indi nuñ koy waxee rey kii peine de mort nañ ko dindi kon ci loi bu fekkee loolu la yooyu yëpp wax nga ko fi kon kenn ku ko mën a layal amul lu dul ni liñ bëgg mooy nit nga doon kilifa ñu lay déglu ngay wax di diggaate dunduloo ay nit yaakaar defloo leen lu ne ñu taar réew mi yàq ko def lu ne ba nga fal te la nga waxoon yëpp lépp saa yoo dikkee rek ñu mën a tegg ni fii nga waxoon démb li nga waxoon démb ak li nga wax tey du benn wala li ngay waxoon démb ak li ngay jëf tey du benn loolu ku ko ñaawlu xamoo lu xew ndax bu fekkee dañuy wax dafa jàng alxuraan dafa dégg jàng na alxuraan yaa lazina amanu li ma taquluuna maa la taf'aluun suñu borom moo ko wax ndax nag yéen ñi gëm ndax da ngeen di wax lu ngeen dul def ndax da ngeen dul wax lu ngeen dul def na ko ci wàllu dund bi ñuy bàyyi muy seet naan ñëwagul mu naan ay réalité te da ngaa taxoon ne réalité état amut réalité état mooy li nga digg nga def ko kon kilifa du fen rawatina ngay fen buy wër mu àdduna kilifa goo xam ni saa soo waxee ay xale yu ndaw mën nañoo génn ni xoolal diw lii la waxoon démb lii la wax tey benn bokkuñu kooku ko jàpp ni kilifa la wala nga jàpp nit ku baax la yow sa bopp yow war nañoo xoolaat sa mbir koo xam ne saa yoo waxee xale yu ndaw mën nañoo génn ni lii la waxoon fii démb ak li mu wax tey bokkul vaar fi mu doon li ñuy tuddee vaar nga xam ne football ko ndi Sonko moo ko moom saa yu xëyee mën nañoo teg lu mu waxoon mu wax safaan ba wala mu jëf safaan ba te Cheikh Abdoulaye Mbacké nag dañoo wax ni gor moomul kàddoom moo ko moom mooy saa yoo génnee sa kàddu moomatoo sa bopp li fekk defoo la nga wax waratoo am jàmm kon yooyu ay jàngat la yoo nit ñi dañ ko war a jàng ñi nga xam ne ay imaam lañ ay borom xam-xam ay nanga amul xaar amul layaam amul day door a ñëw lii dañoo war a jóg xeex ko dañoo war a jóg kaas ko dañoo war a jóg dal ci kawam ba nit ñi yëg ni dal nañ ci kawam ba bu ëllëgee bu waxati mu wax loo xam ni dina xam fan la koy teg bu ñu waxee ne dafay engagé dafay wax turu Pastef ak turu loolu amul moom premier ministre du Sénégal la daanaka mën nañu wax ni mooy président de la République dégg nañ sax président de mu wax ministre boo xam ni xawma ko mosuma koo gis conseil des ministres lañ njëkk a nuyoo damaa doyloo li nga xam ne moom la consultation premier ministre si moom kon kooku du ko ndaw ci réew mi ba nga xam ne dañu koy bàyyi lu ko neex def lu ko neex wax wala lu mu wax te du dëgg kenn du ko wax lu mu wax du sunna ñu ne lu tax ñu koy attaqué dañ ko war a attaqué dañ ko war a ñaawlu parce que loolu képp ku xeexal diine képp ku diine ñor képp ku valeur aada ak cosaan ñor da ngaa war a xeex li nga xam ni moom la Ousmane Sonko wax te loolu mooy li nga xam moom la nit ñi war a xeex kon man li ma bëgg a wax mooy nit ñi nañ ragal yàlla nañ dëggu nañ am ay position comme neex nga far fa la neex muy man muy keneen ku neex nga far waaye bu dëgg jotee na nga ko wax ndax yàlla moom dëgg alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur kon buñ demee ba tey di gis ay ustaas yu mag ay imaam yi ñu joxoon cër nit ñi di leen saaga parce que lan position yéen démb amoon démb amuñu ko tey loolu politique waru leen koo jaral même su nekkee da ngay politique bu dëgg taxawee wax ko tey am na imaam ak ustaas yu bëri yu ñuy saaga ci réew mi ndax position bañ amoon démb ak bi ñu am tey du benn ndax réew mi noonu lañ ko bëgg a bàyyi saa su nekk nit lu la intéressé wul nga mën a xeex kooku ba mu dem wala nga mën a saaga koo xas ko wax ca loolu neex waaye saa yu la arrangé nga wutal ko aw lay loolu mënul nekk na assumer position yam amoon discours yi mu fi def yëpp gis nañ ko xeex yi mu fi tax yëpp fu ñu ko daan xeex ca lobbyl sax day dem ñëw taxaw wala mu yable ndaw kooku dafa war a assumer waaye yëfu tàppet yëfu yambar yëfu lâcheté la def ci kanamu ki nga xam ne mooy Mélenchon te Mélenchon du dara Mélenchon ab opposant la boo xam musul gagné bëgg a gagné sukkandiku ci ay légaliser ay góor jigéen ci la bëgg a sukkandiku pour gagné soo ko waxoon ci kanamu président sax ñu mën a wax koo xam ne waaye diplomatiquement lan la ñu Mélenchon indil dara
ci wàllu économie lan lañu andil dara parce que opposant bu tekkiwul dara France la tekkiwul dara xeexam yëpp ngóor jigéen la légaliser ngóor jigéen liberté d'amour la kooku lan la tekki kooku ban sens lañ ko war a jox lan moo ko may ñu war koo yóbbu université ko teg ci kanam ay ndaw koo xam du référence ci dara ba muy wax ñu koy tàcc au moment où recteur ba muy wax dañu ko yuux loolu dafay fixe firndeel li ñuy wax ni suñu ndaw ñi yeew nañ te saa ñu xëyee di gën di nelaw lañ fay wax ay habillement ay nang loolu divertissement la loolu ay naxaate la dañoo war a xool fond wu débat ba xool fond wu lañ fa doon wax xool fond wu lan moo fa xew lan moo tax ñu bëgg a jël suñu réew mi def ko turbine boo xam ne buñ bëggee jàllale ngóor jigéen buñ jël tasaare bon fi la ñuy ñëw waxe ko fa rawat na ñu defe ko fa nga xam ne mooy université Anta Diop ñu taxaw ni kenn du ko dénoncé te université yàggul dara dañ faa interdit lépp luy manifestation politique religieuse culturelle lépp dañ ko faa interdit kañ lañ lever loolu wala bu subaa APR wala PDS bu ñu amee manifestation wala ko xam dañ koy yóbbu ICAT 2 ndax suñ demee recteur ba day ñëw loolu yëpp dafay doon mbir yoo xam dañ ko war a jàngat war koo bàyyi xel jàpp naa ni Ousmane Sonko jàdd na te bu jàddee dañ ko war a delloo si waat Mélenchon moom dëggal na lam doon yow dëggalal li nga gëm jullit dafay ñeme bu ñuy wax ñaan ay diw dafay ñeme dafa déedéet ñeme bala ñu koo xam nga yor nga nguur li nga doon wax yëpp yoroo nguur tey yor nga nguur yaay yilif ñëpp yaay wax ñuy def amal fit ñu xool nee nga diine nga gëm dëggalal diine lan lañ yokk ci diine lañ ci def dara lu dul lan li gën a yées bañ faloo ba léegi ñaari góor jigéen lañ fi dalal mooy Jean Michel ñaari tubaab yi fi njëkk ñëw ay góor jigéen la Jean Michel ak ki nga xam ne mooy Mélenchon loolu nag lu mat a ñaawlu la te man dama koy ñaawlu fermement di wax Sénégalais yëpp nañ jóg ñaawlu ko nañ ko xeex ndax lii raam ci ñag bi la jëm salaamaaleykum wa rahmatullah